18 Safar. Cheikh Ahmadou Bamba ngir jëmmi yàlla la xëyee Touba dëkkam dem ba Mbàkke Baari Jolof waaja fa jaar jeewal jëm fa Ndar ngir jëmmi yàlla. ngir jëmmi yàlla la demee ca géej ga réewum Gabon wër ko defar fa gaaña samp fa lislaam ca kaw gaaña xëy baax ngir jëmmi yàlla. ngir jëmmi yàlla la liggéeyale yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ko ay xasaayit jaamu fa yàlla far fa doon xaadimu rasuul ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi yàlla. 18 Safar. 18 Safar. Rabaaya fi iqda bi khayril wara pada. C'est le 18e jour du mois lunaire de Safar, date célébrant le départ en exil de Khadimur Rasoul. 18 Safar. Rabaaya fi iqda bi khayril wara pada. Jërëjëf Borom Tuuba. Dix-huit Safar. 18 Safar. Cheikh Ahmadou Bamba, il a endossé toutes les responsabilités par le sacrifice et l'épreuve pour le salut des peuples du monde. 18 Safar.